asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a safo ITV rawatina seen émission bi nga xam ne léegi rendez-vous bi miin ngeen ko tous les lundis 22h ñu waxtaane lu jëm ci làmb ci arène sénégalaise ma ci fego ak El Hadji Ngagne Diagne mu mel ni que làmb ji yëngu na ci jamono yi Olof Ndiaye dafay faral di wax ni cin bu naree neex su baxee xeeñ ndaxte actualité bi moom moo di ni Leewtoo ñëwaat na ci làmb ji ginnaaw bi mu defee une année sabbatique taxawal nag ñaari combat yu nga xam ne yu mag a mag la parce que diggante Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine présenté nañ leen niki démb dinañ ci dellusiwaat Sa Thiès ak Garga Mbossé également taxawal nañ ko loolu nag boo ci toftalee dellusiwaatu Gaston Mbengue mi nga xam ne la revanche Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 taxawal na ko ñu ne déet na waaye mu fas yéene ci toftal Eumeu Sène ak Bombardier loolu yëpp nekk ay combat yu nga xam ne saison bële la jëm boo ci toftalee Alaaji Ngagne Siteu le phénomène de Lansar ak Papa Sow suñu partenaire Pape Abdou Fall waroon ko tëgg niki daaw nga yokk ci tamit li nga xam ne Luc Nicolaï ñu koy ñaanal fa mu nekk mu génn fa ba tal làmb ji ba dellu siwaat ci affiche bu mag boobu nga xam ni mooy diggante Modou Lo ak doomi Falaye Balde ji di Ama Balde loolu yëpp nag boo ci dëxanee Franc ak ki nga xam ne moo di Tyson 2 mu mel ni que làmb ji fi mu nekk nii macha allah combat yi ñi ngi koy monter waaye nag ndax coronavirus dinañ ci bàyyi loolooy laaj bi sàccum dënd yomb na waaye foo koy tëggee moo jafe asalaamaaleykum Alaaji Ngagne. maaleykum salaam Alaaji Malick di ñaan yàlla foofu nga daanele yàlla nañu yàlla dimbali ba mu jóge fi te teel fee jóge ndax lu dul làmb sax gàllankoor na ko àdduna la ndar kàpp ba dem ak dikk bi sax gis nga ni mu sooxee ci avion yi partout kon yàlla nañu ci yàlla dimbali ba ñu teel cee génn. làmb ji sàjj na. muy année 2020 et 2021 waaye jàppal ne làmb ji mi ngi tëj dans une semaine année bi day jeex année bi depuis mars dañ ko arrêté ndax feebar bi nga wax kon bu année bi di waaj a jeex ay combat di annoncé wu 2021 loolu day wane ne làmb ji mi ngi relancé wu combat yi nga tudd yëpp nag arène bi mi ngi doog am combat yu tolloo ak moom Balla Gaye bëreegu fa muy benn Gris Bordeaux bëreegu fa Bombardier bëreegu fa Eumeu Sène bëreegu fa Tapha Tine bëreegu fa Boy Niang fa jot a bëre ak Lac de Guiers 2 ci ténor ci arène bu toll nii ñu ne la li ñu ci def ci ay milliards adduna yëpp di ko xaar arène bi mi ngi doog a am ay naatangoom ci ay combat d'abord jàngat boobu laa ci njëkk a lancé c'est important nga ne Siteu Papa Sow loolu lu ñu war a yeggali la te xam nga coow loolu rek te am na lu mu galvaniser woon ci làmb bien vrai que sooxe woon na mais loolu rek commencé woon na ñëw nga ne Modou Lo ak Ama Baldé combat boobu nag Sénégal gépp ci war a jàpp mu am oui boo déggee suqali làmb du combat yi yëpp de boobu la. ñu ne la Modou Lo Ama Baldé ci arène nationale. boobu nee naa la njëkk a fees dell. ñeenti waxtu ku mu fekk sa kër doo am place. ak leer. tàgge boo gis Nicolas mu génn tëgg. tàgge boo gis Alaaji Malick am na jàppal ma diw. mu neex mu naqari. combat boobu mooy suqali làmb. waay. combat yi ci des nag. day combat yoo xam ne yii day ñëw rek meublé waat ca kaw lépp taxawaat. làmb dellu fa Balla Gaye ci arène nationale. Balla Gaye rek ci arène nationale bi. nga gis ko ci ak suuf si. Gris Bordeaux ci suuf si arène nationale. Bombardier Eumeu Sène. nga ne Tapha Tine ak Boy Niang. mais attends làmb day ñëwaat ci fa mu nekkoon. ak yi ngeen di rumbandaat ci suuf te dafa ci kanam di nga ci ñëw. Sa Thiès Garga ci biir Reug ñi ngi naan mi ngi jaar fee ñu ngi koy wutal loolu yëpp bu dajee déwén. état bi dimbali promoteurs yi exonéré arène bi mais dimbali na promoteurs yi parce que tamit day fekk promoteurs yi bénéficié wu ci parce que tamit état bi foog mu dimbali promoteurs yi ñu bénéficié wu ci arène bi mooy exonéré ko 1 an jël en charge kii bi nga xam ne boo amee licence rek di nga fa mën a tëgg comme ça ñu catégoriser combat yi bés sàngam ñëy la bés sàngam nii la organiser ko de telle sorte que làmb jëlee day relancer wu Alaaji Malick maa ngi lay xaar nag ci combat yi nag ngay niil ma par benn ma wax la combat yi nu mu rattaché woo
incha allah parce que Tapha Tine Boy Niang processus la. processus la waaw dinañ ci ñëw léegi alors waxoon nañu ko annoncé woon nañ ko bi yoon moom effet de surprise bi sax du ko tax a demee noonu ndax bi ñu dalalee ki nga xam ni moom moo di Issa Pouye. waaw Issa mais Issa toj na fi. mais Issa toj na fi de. Issa toj na fi Issa buzz bi mu créé fii. ka nga xam ne nag moom la dajaloon ci point E. waaw dëkk ko ci diggu mbedd mi ndax yaramam Ndeye Xasan kooku waxoon naa leen ni dinañ ko dalal muy Forza nag yaakaar naa ni Alaaji Ngañ nekkatul champion bu nga xam ne dañu koy présenté ndax bu ñu toppee carrière am rek dafa daan Djilor daan mitrailleuse daan Modou Awa daan Ablaye Wade daan Khadim Ndiaye numéro 2 daan Super Étoile daan l'an 2000 daan Abdou Diouf nekk xale bu nga xamante ni tubaarkàlla macha allah booy compter ay defetam ñaar rek nga ko mën a wàññil mooy digganteem ak Pakala ak digganteem ak Jordan mu nekk ku nga xam ne doo ko xool naan ana mbër ma non ndaxte moom macha allah lu ñuy wut ci mbër mi ngi ci moom mu nekk nag xale bu nga xam ne au début de sa carrière ñépp dañ ni woon kii mooy nekk ji porte-étendardu Fass ndax qualité yi nga xam ne wane na ko ci làmb moo di ni xereñ gi ci wàllu bëre ci wàllu xeex ba pare toll nu mu war a toll macha allah ci wàllu mbër donc nekk ku nga xam ne tey heure bi waroon na dépasser stade bi mu nekk mais nit da ngay am say sabab mais yàlla suñu borom moom mooy tracer destin wu doomu aadama am na lu ko gàllankoor ci diggante bi muy genou bu nga xam ne freiné na ko ci lu bari pendant un bon bout de temps mais dafa bokk ci làmb bokk ci yaakaari làmb bokk ci yaakaari Fass muy Forza boo nee Forza nag di nga wax tund lébu di nga wax Bargny di nga wax li ko wër yépp tànk bi rek la ñuy wax tënk ko foofu mu nekk xale bu nga xam ne aussi bu jógee Fass jóg xam nga di champion d'Afrique waaw di champion du Sénégal booy xool drapeau chef de l'État bi amoon Kaolack def naa ci la mujj a compétir dëgg la ak ñoom lay njombor dëgg la mu finaaloog Ndiaye lay njombor defe naa ma def ñaari final ba def ñaari final foofu loolu bokk na ci carrière am merci pour te dire que yow yaa ngi présenté mbër mu complet fi mu toll nag ak li tax weesuwu ko loolu nag defe naa boo ci waxtaan ak moom ba xóotal waxtaan bi xëy na du am lu mu la ci njàmbaas ñu am luñ ci participer incha allah donc Forza ñi ngi lay nuyu di am mbégte dalal la lool mbëru Pape Mayel Diop parce que ku ko xam ne moo Pape Mayel moom macha allah seen diggante dafa ritax lool ndax Pape Mayel papaam la di ko jàppale saa su nekk xëy na bu dul woon Pape Mayel sax toog bi mu toog dina gën a metti ci moom ñu ngi koy nuyu di ko dalal l'homme de Bargny. waaw bismillah. sëñ Malick ma lay nuyu di la fay bu baax di ziar Père Ngagne Diagne di ziar ñëpp. di ziar Sénégal gi yëpp di ziar tamit Pape Mayel Diop. aussi ma nuyu waa làmb ji yëpp aussi di kontaan aussi si boo nekkee mbër. nga dégg combat yi jot a taxaw yow sa xol day sedd parce que sa xel day dal. mu doon mbégte si li ñu toogee nii may nuyu ñëpp daal di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla tabaski bi nekk ci ñu kanam yàlla yóbbu ñu see jàmm barke alxuraan. mbas mi ñuy ñaan mu jege fi aussi ñuy ñaan mu gaaw jege fi rek aussi tamit état bi xam ne moom moo dirigé mu xool tamit nit ñu mën a liggéey ba nit ñi mën a commencé activité yëpp parce que jot na parce que ñuy dund ci mbedd mi dund ci town bi war nañu moo dund ci làmb jëkk li mu mën a doon yëpp quoi. jot na c'est l'heure. alors yaa ngi ci entraînement yi parce que xam naa ne sportif moom du toog entraîné wul même bu amul combat. waaw ñu ngi ci entraînement mais moment bi maintien rek la ñu mën a nekk quoi maintien la ñu mën a nekk parce que boo xoolee durant bi saison bi passé ni mu demee aussi ñu toog nekk ci moment bi yoo xam ne dañu war a commencer hivernal parce que booy entraîné mënoo nekk toute saison bi mënoo nekk ci forme. ça veut dire que moment bi nga mën a commencer def hivernal bu dëgër pour mën a maintien année bi yëpp incha allah. te yaa ngi ci. waaw ñu ngi ci waaw. jërëjëf Alaaji Ngagne wax naa ko léegi démb ñii di waa Leewtoo production dañu présenté combat bu nga xam ne macha allah combat dàq ko ndax diggante Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine choc la. opposition de style la. mais nekk ñaari mbër yu nga xam ne làmb tey moom moo leen boole. ndax boo xoolee seen palmarès xool seen jaar-jaar bëri na lu nga xam ni moom moo boole ñaari ñooñu ba c'est un combat logique. booy wër Balla Gaye ba dajeek Tapha Tine jël ko. wallaay. tey bu fekkoon ne revanche yi nga xam ne dañ ko tegal Balla Gaye yëpp ñu ne nit ñi tànn leen
mook Tapha Tine la gars yi tànn moo gën a indi coow bien vrai que mook Gris Bordeaux c'est historique kooku beneen affaire la di nga ci taq rip ma ne voilà I don't care ci la baat yooyu yëpp juddu la ñu raboon ay dina ci tax rip ak ay donkeer ak yëpp ci la juddu woon Ay parce nimbat que ak- événement la woon booy war nag Balla Gaye te mënoo koo am soo dajeek Tapha Tine mën nga ko jël waxoon naa leen fii ne Boy Niang dara desewu ko lu dul Tapha Tine dëgg la Tapha Tine it lenn la am li fi sës la jël li fi sës kan la mooy Boy Niang dafa prouvé kan moo leen boole Lac de Guiers 2 moo leen boole ñoom ñaar daan leen ci ngemb bi muy daan Tapha Tine ci tournoi Gaston ak bi ko Boy Niang di jël kon Tapha Tine mëntul bañ Boy Niang parce que bi muy jël Lac de Guiers 2 booba Lac de Guiers 2 dis na gan Tapha Tine bi muy jël Lac de Guiers 2 boobu ñoom ñaar ñoo tolloo ay dayo revanche war a am amul Boy Niang ñëw dugg seen diggante kon làmb boole na leen combat la boo xam ne nag toujours Boy Niang bëtam mu ngi ko teg ci Balla Gaye ci combat bi parce que carré d'as dafa génn foofu dëgg la foofu benn quartier taxaw na fa parce que vainqueur yi waaw vainqueur Balla Gaye Gris vainqueur Tapha Tine Boy Niang cay combat la ak a leer combat ngoogu man vaincu yi tamit combat man pare naa ci combat yi taxaw man maa ngi ci perspective perspective déjà loolu combat la les vainqueurs combat la cay les vainqueurs combat la enjeu combat bi yaa ngi ci mais attends Balla Gaye bu génnee ci Gris Bordeaux Tapha Tine génn ci Boy Niang ay Balla Gaye Tapha Tine Gris Bordeaux bu génnee ci Balla Gaye kii génn ci nangam vice versa bu ci mën a am bu ci mënti am quel que soit le résultat combat la kon déjà bëtu Boy Niang ba léegi mi ngi ci Balla Gaye parce que li tax mënul am Balla Gaye argument yi Balla Gaye teg mooy bëreegul ak ku mu bëreel argument yooyu la doon wax léegi am na nag ku mu bëreel rakkaja lañ doon wax waaye diggante bi Lac de Guiers daf ci dugg te Lac de Guiers mooy Balla Gaye bu la Lac de Guiers daanee dafa mel ni Balla Gaye la daan argument boobu nag ak musul bëre ku ma bëreel moom la Balla Gaye téye woon moom la servir les promoteurs loolu tax combat boobu taxawul am na solo trop waaye Boy Niang aussi doon na xaaraat beneen avance su Balla Gaye ni Moustapha Gueye amoon jël 2 avance Balla Gaye doon na ko am ñu ngi ko doon négocier cay loolu pour que bu bëree mii nangam bi mu jeexale ko Boy Niang moom amuloon lu muy perte mu ngi woon ci digg bi far yàlla def mu jël combat moo logique bul xaar jëlal combat bokk kon combat bi dafa ñëw ci heure El Hadj Malick et puis li Alaaji Ngagne wax dafa am solo parce que non seulement Lac de Guiers 2 boole na leen mais boo xoolee aussi seen cursus ñoom ñaar ñëpp dañu daan Sa Kajoor numéro 2 numéro 2 ñoom ñaar ñëpp dañu daan Guy gi waaw alors fenn rek la ñu tàqali ko mooy Zos waaw ci Zos bi Zos Tapha Tine daf ko daan mu daan waaw ki nga xam ne mooy mais Lac de Guiers 2 bi nag Lac de Guiers 2 nag moo leen gën a boole moo leen gën a boole donc boo xoolee seen cursus combat la boo xam ne combat bu neex la kenn ku ci nekk ci ñoom am nga adversaire lan ngay wax ci affiche boobu Forza en tout cas Tapha Tine am na client waaye Boy Niang it am na client waaw ñoom ñaar ñëpp am nañu client parce que boo xoolee bëri Tapha Tine ak bëri Balla ak bëri Lac de Guiers moom da ngay xam ne combat bu neex la mais aussi ni ko Père Guéniagne décortiqué tout à l'heure leeral na tamit lu bari ci làmb jooju te aussi combat bi dina neex moom kenn waxatu ko parce que Tapha Tine moom combat am yëpp day neex rawatina muy bëri calculateur man booy ñaan la laa koy tooñ man mbër la boo yor calculem day calculer mbër ba daw xam du perte la plupart ay points mais nag combat bi mu am nii moom am na combat bu mu dul bu bii moom bu ci génnee nit mënatu ko am lu mu ko reporté ci làmb dëgg la parce que combat la bu baax ci moom combat bu baax ci moom la en tout cas Tapha Tine aussi toog na presque 2 ans parce que depuis combat am ak Yékini Junior la gëj a am combat dem na fi sax ba ñu ni ko demal jëlee avance c'est le même promoteur moo ko tëggoon voilà c'est le même promoteur moo ko tëggoon mi ngi noonu même promoteur bi moo ko tëggoon même Boy Niang aussi même promoteur bi moo ko tëggoon da ko tëgg mu am ndam ci Sa Thiès kii tëgg Yékini Junior ak Tapha Tine am ci ndam kon Leewtoo waxtaan bu mënul woon yàgg parce que koo seqal contrat ba ngeen liggéey bu ngeen di waxtaanaat bu fekkee ne ku nekk respecté woon na wàllu contrat am day yomb te puis jamono ji moom defe naa ne avance ku ko joxe
dina neex a jël ndax tabaski gii di jub si moom waxtaan ak mbër weeru millions yu jub kër di wàññeeku moom gisuma ko alors Père Gueye ñu xuusaat encore Tapha Tine donc Yékini Junior dañu wala bokk Tapha Tine Boy Niang numéro 2 dañuy dem xool signature de contrat bi dellu siwaat ci plateau bi. Combat bi Pape Thialis da ko démarché boo gisee taxawal ko yomb mooy waxtaan bi yàggul parce que ñun ay xale lañ ci làmb kat waaye xam naa ni moom xaw na xam suñu valeur ci làmb et puis lu ñu soxla jox nañu ko sant nañ yàlla bu baax comprendre nga ñu ñëw war a bëreeg Tapha Tine staff bi bëgg nañ Tapha Tine parce que Tapha champion la def na lépp ci làmb mais comme li ma la wax rek man maa bëgg a bëri ak Tapha Tine. lu ko waral. parce que ba may commencé làmb dama daama di wax ne pour ma doon dara il faut que ma daan champion yëpp ci sama gëm-gëmu làmb bu ndaw dama jàpp ne pour ma doon dara ci làmb wala bu ñu tuddee làmb tudd sama tur donc foo ma daan champion yëpp loolu laa jàpp yombul nag liggéey lañu ay xare lañu waaye jàpp nañ champion yooyu Tapha ci la bokk war nañu bëri ak moom suñu borom moo yor ndam di ko maye ñu ngi koy ñaan mu may ñu ko ci barke Cheikh na Cheikh Salbou ñor tàbbi moo gën gësam loolu dafa jartaak comprendre nga Tapha champion la defuma ci làmb lu mu deful wala lu mu def sax man defuma ko xale laa dama ñëw pour bëreeg moom pour wane ni Boy Niang champion bu ndaw la ci moom après ma dem xool leneen. waaw Malick comme ni nga ko waxee rek noonu la demee quoi yàkkamtiwuñu dara ci làmb lañu nekk xam nañu làmb nu muy déroulé kon du ñu yàkkamti quoi am na benn mbir bu naan ràmbax xaw ma booy pàccax affaire yooyu waaw yooyu dañ koy bàyyi xel sa waay nag xam nga mu ngi naan ñor tabi mais xamul lan mooy lool fa ñuy dem 4 heures du matin ñun ci àll ba lañu dëkk di furaatu 4 heures du matin bu fa jógoon day daw waaw garab gu mu mën di doon ci lëndëm lañu koy for te dinañu xam mooy lan waaw na nga laaj bawol bawol yi lan mooy saakaande wala kajoor kajoor yi bés bi dama bëgg mu saakaande na leer waaw Boy Niang aw ma lu ma koy wax suma frère la lamb moo ñu boole ñu war a bëre di daje man nag damay ñaan yàlla na ma yàlla may ndam la ma doon wax laay wax rek li ma wax sànq laay wax man li ma jàpp bu bëree ñàkk bu xeexee ñàkk amul leneen. waaw comme ni nga ko wax rek loolu waaw loolu wax ko dafa teel waaw loolu waxam la mais wax ko dafa teel lamb bi ñoo ko sekk ma ak moom comme li ma wax rek ñool tàbbi moom moo gën gësam. na arbitre soufflé ak jàmm ak salaam rek loolu laay ñaan yàlla ma def na mu doon def damay jël non man da arbitre na soufflé ak jàmm ak salaam man damay jël place am looloo gën a dee force incha allahu rabi way bu arbitre soufflé damay jël place am incha allah voilà. tey promoteur yëpp a jël risque parce que affiche boo ko taxawalee risque la parce que li ci kanam xamuñu ko situation fu mu nekk nii li ci kanam xamuñu ko dañ jël risque rek taxawal affiche yi di xaar saison bu ubbi ñu mën a xam lan la ñuy def boobaa ñu mën a xam ko mooy parrain bi mais incha allah actuellement nii l'essentiel c'est de faire des affiches kale ak ñoom maintenant ñaan suñu borom li fi nekk mu teel fi jógee ñu mën a xam suñu saison mën a démarrer. objectif saison ren bi parce que taxawal ngeen ñaari combat yu extraordinaire. waaw on n'a jamais eu de problème ak cachet ñun mësuñu fi fay mbër cachet bu tax ñii di wax ñun ku raisonnable ñu tëggal ñun loolu la ñuy joxee ku raisonnable mooy yow nga wax lu jaadu ñun aussi ñu gis ni loolu du ñu gaañ ñu liggéey si. voilà gis ngeen waxtaan bi am na solo parce que ñoom ñaar ñëpp xas-xasloo nañu parce que Tapha Tine xamal na ko Alaaji Ngañ ni ko soo bëree ma daan la soo xeexee ma daan la ki nga xam ne aussi mooy Boy Niang xamal na ko ni ñor tàbbi. xas-xasloo nañu xas-xasloo bi mën nañ sax yem ci liggéey ci lu bari. boo xeexee boo bëggee xeex ñu xeex boo bëggee bëri ñu bëri kii ne ko boo bëree ma daan la boo xeexee ma daan la. fenn rek laay déplorer Malick te gars yi nañ ci bàyyi xel. rassemblement bi. waaw. làmb dañu mën a tricher lu nit di def feebar baa ngi fi dañu xoolaat beneen formule bu ñuy présenter les lutteurs. parce que bu ñu prêter flanc ñu nit
parce que gis naa keroog beneen signature ay mbër di joxante loxo diggante kanati la woon est-ce que du Quench ak double moteur attends buñ ñu sëdd ci gaalu xaj waaw bu ñu exposé feebar bi mi ngi fi mesure barrières yi nañ ko respecté bu ñu yàkkamti mbër yi nañ leen présenté nañu wut beneen méthode bu ñu leen présenté te bàyyi bu ñu prêter flanc parce que seetaan naa image yi mais dafa bari lu bari yoo xam ne bu ci CNG bi surjuroon rek nga dégg CNG bi day yàq làmb ji te pourtant non attends nañu bàyyi loolu xel am nañ lu baax ba pare nañ ko conserver rek te ñaan yàlla 2021 la ñu jëm on est au mois de juillet làmb mi ngi tëj dans une semaine bu tëjee une semaine octobre la ji tijji xëy na ñetti weer yi yàlla suturaal ñu engagé combat yi waaye Alaaji Malick dinaa la wax gars yi seen wax ji tàng na de. tàng na xewagul déggoo li ma la wax xanaa xamoo ne combat boobu man su ma ko yoroon piloté ko du génn 1er janvier. lamb date en or la. date en or lamb date en or la. te date en or yi tant que promoteur yi indiwaatuñ ko ci lamb ji Malick. lamb ji du suqaliku les 25 décembre il faut ñu indiwaat ko les 1er janvier il faut ñu indiwaat ko ci lamb. il faut ñu indiwaat ko waaw te je pense que ces combats là am na ci yoo xam ne warul génn date en or yooyu pour relancer la lutte et le tourisme. c'est important. Voilà. Lutte et tourisme alors dañ leen di may rek tuuti làmb diggante Tapha Tine ak Yékini Junior nga enchaîné ko ci diggante Boy Niang ak Sa Thiès pour wan leen ni ñaari mbër lañu nga xam ne seen bëre waroona mais ñaari adversaire de taille lañu parce que kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom opposition de style la les deux styles ñu xool ko ci ñaari combat yooyu. arbitre sifflé na Tapha Tine Yékini Junior ku ne jiital sànq ndeyjoor waaw Yékini Junior sànni na léegi Yékini Junior ak Tapha Tine waaw Yékini sànniwaat na Yékini Junior sànniwaat na léegi waaw sànniwaat na Tapha Tine ne teg mépp na ko na mooy uppercut boobu bu dalee du baax Yékini dooraat na léegi daw na jël ko Tapha Tine wokki ko Yékini Junior Tapha Tine tàggoo nañu Tapha Tine Yékini Junior gëdd na ko dóor ko crochet dóoraat na ko daw jël ko Tapha Tine Yékini Tapha Tine ngi dóor mi ngi dóor mu rëb dóor na ko bam daw génn kor na ko dóor ko uppercut yu dal Tapha Tine Yékini Junior Tapha Tine ko sëkkatal na ko mais avant dóor na ko gauche droite daw jël ko mu rasu mooyul kor bi loolu la ma ne waaw ma nga téye ca ngemb la Yékini Junior téye na ngemb la takk na ko wañ na ko mais dafa diis waaw wañ na ko mu bañ da ko wéer poids bi rek njowaanu Yékini Junior Tapha Tine mu nga jéem a caxabal dafa sori indi na ko mu bañ tëgg na ko mboot daan na ko Tapha Tine daan na ko jël bu rëy mboot mi rëy na laa ilaha illallah jël bi rëy na voilà gis ngeen ko donc mu nekk ni ko Alaaji Ngagne décortiquer rek combat boobu moom moo monté boppam moo jaay boppam c'est la logique ci biiru làmb donc ay adversaires yu bëri boole na leen comme ni ko Alaaji Ngagne décortiquer Alaaji Ngagne beneen combat bi Leewtoo taxawal mooy diggante Sa Thiès ak Garga Mbossé. xam nga ñoom ñaar dañu jóge ci défaite. ku ci ne Boy Niang daan la ci benn ngemb. ñoom it làmbaa leen boole foofu Boy Niang ku ci ne daf la daan. kon argument Boy Niang pour mu dugg ci luur yi ci ñaar ñi la ko jële ci Garga la ko jële ak Sa Thiès dafa daan Garga confirmer ci Sa Thiès dem ci luur yi loolooy laaja ma Balla Gaye pour te dire ba léegi ci processus bu combat yooyu mi ngi taxaw kon Sa Thiès bu jëlee Garga heure bi combat bi dafa logique ñoom ñaar parce que ñoom ci kaw dañ leen soxla ci kaw te foog kenn bëtt barrière yi dem ce qui veut dire que combat la boo xam ne waroon na am bu yàgg depuis daaw gaa yi koy mijoté mu ñëwul sotti mais xam nga combat boobu bu ñëw à son heure bul fàttali nag ñaare saa yu Balla Gaye jëlee combat Sa Thiès jël combat du équilibré loolu nag laa xamul du yoon du équilibré de mën naa la jox exemple yu bari sax. ayca ñaari avance dugg ci benn kër Sa Thiès Garga combat bu neex a ngoogu man nee naa leen combat boobu sax moo ma dàqal.
neex na macha allah neex na trop te combat boo xam ne ñoom ñaar ñoo xam ne ñoo xaw a ndiroo ay kii attaquant la kii moom te ñoom ñaar ñëpp ay attaquant la. ay attaquant la ñu foog ñu daje. c'est sûr que moom dañuy daje moom mais nag Sa Thiès dafa gaaw. dafa gaaw Sa Thiès dafa gaaw alors Alaaji Ngagne beneen adversaire ñoom tamit boole leen. muy adversaire bu ñu dalaloon fii muy Lac Rose. ñoom ñaar ñëpp dañu daan Lac Rose. nan la Sa Thiès daane Lac Rose nan la Garga daane Lac Rose ñu ànd ak suñu réalisateur xool loolu pour wan leen ni également c'est un combat logique. Garga daan na Lac Rose. waxoon naa la ko. Garga daan na Lac. voilà Sa Thiès Garga Mbossé mu nekk combat bu nga xam ne aussi ci ayubés bi di ñëw ñii di waa Leewtoo production dinañ ko présenter amateurs yi en tout cas ay combat yu neex daal Alaaji Ngagne taxaw na yeneen yi ci des revanche Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye ba léegi dafa am goût d'inachevé parce que nit ñi liñ ci doon xaar gis nañ ko ci wàllu xeex ci wàllu engagement ci wàllu bëre mais jël wëlbët gàng la ci nit ñi doon xaar te gisuñu ko. combat la boo xam ne bu ko Balla Gaye jëlee baax na nag waaye Gris combat bii daf ci war a liggéey lu bari parce que Balla Gaye dafa nekk ci xam nga dafa ñëwaat. waaw ba pare nag daan koo xam ne dafa lëjal Gris Bordeaux. bête noire yu Gris Bordeaux Balla Gaye mooy bête noire am muy Modou Lo. waaw. foofu laa yem. foofu rek ngay en tout cas lu neex a neex la. mais Modou Lo ak Ama Baldé. waaw ça moom li nga ci wax léegi. nee naa la. combat boobu gis nga combat boobu. combat jànq. combat boobu. combat yi yëpp neex na. mais loolu mooy suqali làmb. mooy suqali làmb jërëjëf Alaaji Ngagne léegi nag ñu daal di ñëw ci suñu invité muy Forza dinañu waxtaan ak moom ci lu yaatu ndaxte xam ngeen ni wax naa leen léegi li mu def ci làmb moom tamit nag mbër mu naqaree wutal combat la parce que ñu bari nag soobu wuñu ci mbojjam ndax weex na xàtt tubaarkàlla macha allah ni ma leen koy waxee rek mbër la bu nga xam ne budul woon gàllankoor yi mu am ci wàllu tànkam bi heure bi kenn waxatu ko peut-être xëy na loolu moo xaw a freiner ascension mais tey jii fu ñuy tuddee Balla Gaye di fa tudd Modou Lo di fa tudd ñeneen ñi foofu lañ ko waroon a tudd ci jamono ji mais comme on le dit rek nit ki moom sa destin yàlla suñu borom moo koy tracé ba pare mënoo ci dara mais tey jii booy xool combat yi di taxaw nga xool ñi nekk au sommet xool sa ay qualité lan ngay yëg. loolu macha allah dinañ ci sant yàlla rek ndax yàlla mooy dogal mais dinañ yëg tamit loo xam ne aussi lu dëgër. parce que da ngay xam ne yow ñi nekk ci làmb ji moment bi ñi nekk fii du bëree du dara mais kon dañ naan lan la quoi mais man lu ma téye fii. waaw mais nag sant yàlla quoi teg si nag lenn na tamit bokk na ci man damay dégg la plupart mbër yéen a ñaan dañ jafe wutal combat dañ lii. dañoo ragal. waaw te man da ngay gis ne man dama pare pour ñoom ñëpp. man dama ko waxoon ay année passée avant may bëri ak Abdou Diouf avant may bëri ak l'an 2000 avant may bëri ak Super Étoile.
avant muy bëri ak Khadim Ndiaye 2 ñoom 4 ñooyu la sax. ñu ne dañuy naqaree wutal adversaire ma ne man pare naa pour bëri ak ñoom. ma ne leen pourquoi pas ñu def ñu sax benn tournoi. mais ma wax que yàlla natt bu mu bëri ak ñoom ñëpp daan leen. et puis da nga nekkoon ci série bu extraordinaire 8 combats 8 victoires tegale nga. waaw mais après nag gars yi ñoo fi nekk di mais am nay combats yu neex yoo xam ne bu ma ko amoon fi mu toll nii sama làmb day tëjee ko waat. dinañu ñëwaat ci combat yooyu Alaaji Ngagne dañuy ànd ak moom ci tuus. ndaxte Forza mu tuus. loolu tamit neex naa seetaan ndax bu tuusee di nga ci gis face. waaye bu tuusee dina ñibbi lébu ga waaw ay ca ñu dem xool tuusu Forza nga mayaale ñu combat boobu muy wax digganteem ak Khadim Ndiaye numéro 2 ñu dellu si ci plateau bi parce que tey damaa bëgg émission bi saf sàpp làmb Alaaji Ngagne décortiquer combat yépp yi nga xam ni jàll na fi ak yi ñu fi monté mais adversaire potentiel u Forza yi ñi ngi fi taxaw te moom nee na bàyyiwu fi kenn ku nekkul face rek day bëreeg yow ak lébu yi xëy na yenn lébu yi nga xam ne am na ak ñoom yenn relation yi ay ca ñu dem ci tuusu Forza ak digganteem ak Khadim Ndiaye numéro 2. ak Khadim Ndiaye numéro 2 un combat capital pour ñoom ñaar arbitre sifflé na Khadim Ndiaye am na lu mu rango ñu ngi déplacé wu déplacement latéral Mandela Wrestling dëgg combat bi Khadim Ndiaye dafa mel ni ki dafay bëgg a diriger combat bi Forza sànni na jey waay Forza Khadim Ndiaye daw na jël ko Khadim Ndiaye sàcc na ko Khadim Ndiaye mi ngi gagné signe na Forza ndegeeñ na ko ku ci daan say bunt dana gën a ubbeeku ci poids lourd yi nga xam ñoo nekk ci kaw Khadim Ndiaye mi ngi dóor Forza mi ngi koy andi Khadim mi ngi koy andi Khadim andi na ko ba ci biir géew bi attention Forza daf ko bëgg a yëgati Khadim wàcc na ba jugaat waaw poids lourd la Forza pour nga yëgati ko du doon lu yomb parce que Khadim Ndiaye numéro 2 mi ngi ci ay appui mi ngi taxaw bu baax moo tax Forza bu jéem a yëkkati Khadim dafay def tuuti flexion ñoom ñaar booy xool ñoom ñaar yëpp ñu ngi ci état arbitre mi ngi àtte na Khadim mi ngi dox ci kawam Khadim def na tuuti flexion di dox ci kaw Forza booy xool dafa taxaw wax attention Khadim sàcc na ko daw na jàpp dem nañ ci saako yi Forza rëpp na ñaari tànk yi dellu si na waat ci biir géew bi Forza ànd nañ nekk suuf laa ilaaha illallah Khadim Ndiaye numéro 2 mi ngi manœuvre de Forza jugaat na wop quel combat waaw mbapat nañ fi de bëri nañu bëri suuf jugaat Forza Khadim bot na ko ànd nañ dem suuf Forza Khadim numéro 2 Khadim plaqué na ko daan na ko Forza daan na ko Forza plaqué na Khadim Ndiaye numéro 2 daan ko Forza daan na Khadim Ndiaye numéro 2 Forza qui se relance. jàmbaar. di champion mën a bëre lool wax nga ko ndax làmb moom da koo tarbiyu dafa mbapat rampe ba egg fi nga xam ni fi la egg nii tey jaar équipe nationale comme ni nga ko waxee kon ci wàllu bëre kenn waxaale wu ko. ci wàllu xeex aussi macha allah loxo bi xorom donc tey ku gis combat bu mel nii xam ni kii ku ko jëlul. ak ñi mu fi daal xanaa da ngay moytu. xam nga El Hadj Malick làmb parfois dafay am
yuy laxasu ci ginnaaw. waaw yu doy waar. waaw lépp kenn mënu koo wax. moom dafay suma doom daf ma jege. li ëpp ci waxtaan bi xam naa yàgg moom a koy def ndax xam nga. xam nit. waaw logique li ko téye. du lu ñu mën a wax carrément ci télévision. dëgg la. waaye daal li wóor mooy c'est un grand champion. te gars yi dañu war a bëreek moom. dañu war a bëreek moom. parce que li tax ñu war a bëreek moom mooy li ñu bëgg ci mbër am na ko mooy ñeme na mën naa bëre mën naa xeex te loolu la ñu bëgg ci mbër. dëgg la. li ci nekk nag. am palmarès. moom laa la wax. xam nga nee naa la dama. parce que des fois nga ni Malick Thiandoum kaay ma jox la Alaaji Ngañ mu ne non. il faut mu bëreeg diw mbaa mu daan diw. mais fi ma jaar dama la wax qualité yi mu am. macha allah champion d'Afrique. dama la wax qualité yi mu am détenteur drapeau chef de l'État. wax naa la ko ci benn drapeau chef de l'État mu finalu ci 2 fois ak Kaolack. wax naa la ko loolu yëpp mu jaar équipe nationale jaar lépp compétiteur la. tey fi ngay wax ñoom Yékini nga koy teg ci compétiteur fi ngay wax ñoom Eumeu Sène ci compétiteur foofu nga koy teg rëg-rëg mii ñuy wax tey moom ñoo bokk yoonu làmb c'est des compétiteurs. parce que xam naa ne fa nga bëgg a ñëw. dama la cay jiitu rek. parce que moo ko rëg-rëg. wërante daf ci am. doon nañ ko fi wax daaw. rëg-rëg joxe argument ne moom nangam jël Gris 2 nga nangul ko. mais làmb day dem foo xam ne tey parce que tey rëg-rëg pour adversaire am dafa jafe parce que digganteem a guy gi. leeragul. non leeragul yàqu na. waaw bi nga xam ne entertainment ñoom ñoo ko waroon a taxawal. ba présenté woon ki nga xam ne moom moo di rëg-rëg dafa mel ni yàqu na ba beneen promoteur mi ngi ci di ko dox. di ko waxaat encore di ko waxaat man promoteur boobu wax na ci ak man pratiquement waxtaan na bu juboo ak ki nga xam ne moo di rëg-rëg adversaire bi nga xam ne moom la ko bëggal wala ñetti adversaire yi mu ko bëggal mi ngi démarché. guy gi la mu leen di laaj la ñuy hésité ndax mën nañ ko fay wala déet. beneen bi ci des ñi ngi xalaat Modou Anta. beneen bi ci des ñi ngi xalaat Forza. donc ñoom ñi ngi plusieurs pistes la ñuy activer. pour boole rëg-rëg ak adversaire mais ce qui est sûr mooy pour entertainment moom combat boobu Fouras daal la xëdde. ok pour l'instant. waaw mais Malick je pense que fii làmb ji toll. derby koy ubbi. waaw làmb ay derby la. tey nga jël Modou Anta rëg-rëg. ak nga jël Forza rëg-rëg combat la. c'est-à-dire Modou Anta li mu am ci ay combat yu mu mën a am rëg-rëg mënu ko am. Modou Anta mën naa jël ku ne. moom Forza ak rëg-rëg dañu tolloo dayoo tey boo ñu leen derby Thiaroye yi ak derby Bargny boole kook li Ndakaaru ëmb ci Cap-Vert. mais dañuy indi làmb cosaan. ak derby Fass. Thiaroye loolu yëpp dafay daje ci combat boobu. mais à condition que Forza mi toog aussi waxal boppam parce que nag rëg-rëg mënul bañ Forza. parce que déjà carrière bi mu fi def daan Khadim Ndiaye numéro 2. waaw te Khadim Ndiaye numéro 2 rëg-rëg da koo war a jël revanche ñoom ñaar ñoo léegi Thiaroye benn bopp la. Issa yi ngi réclamer. Issa mi ngi réclamer Forza. daan Super Étoile daan Abdou Diouf daan l'an 2000 ak ñi ma fi lim yëpp kooku moom bu dee côté palmarès kenn waxaale wu. mais yow rëg-rëg fi mu toll nii. ak jamono yi mu toll. guddi yi mu toll. rakkaree wutal adversaire trop est-ce que ñeme nga sóobu ci mbojjum rëg-rëg yow Forza. non sëñ Malick xam nga ne rëg-rëg moo ko teree neex xam nga man benn yoon laay wax moom depuis bi mu waxee woon mu ne pare na pour bëreeg man ma ne pare naa pour bëreeg moom def naa daawaate jéeg la. waaw moo ma soxla woon mosuma ko bañal moom bi ma soxlaa bañaluma ko. dama ko nangul mu dem ba ci biir dama xooli leneen tey ñu dem ba làmb ji moo ñu soxla man damay dugg ci commentaire yi. mais dem naan mais kon combat bi moom. la moo ko traité taxaw ñor na de parce que émission yi ma fi def yëpp da ngay gis gars yi boo duggee ci YouTube bi. Forza rëg-rëg mooy combat bi. waaw moom pratiquement commentaire yi 80% commentaire yi loolu la gars yi di wax. mais man damay wër ci dëkk bi di dox bu ma doxee rek ñu ne ma mais yow looy xaar ci rëg-rëg mu ne non moom lu muy xaar ci man. parce que moom ba mu ma dëkkee dama ko nangul mu dem ba làmb boole ñu. kon tey gi mënuma ko bañal parce que man li ma xam ci mbër mooy su ma ne du ma bëreek moom damay teg argument bu tax ma ne du ma bëreek moom. mais moom sama diggante ak moom awma lu ma ci mën a argumenté da doon ñëw taxaw bëreek moom
te man damay dégg ñu ne gars yi dañ koy daw boo gisee koo xam ne pare na pour jàkkaarloo yow mais lan nga war a def. mooy jël ko bu fekkee da nga ne da nga xam nga man li tax man du ma gàntal mbër man dama gëm sama bopp macha allah gëm ne am na fu ma war a yegg ci làmb kon amuma droit liy nekk sama wet ma koy maytu. lu nekk sama yoon dama koy bëgg a fompi nii romb dem sama yoon. kon moom pourquoi ma nekk taas sama diggante ak moom ma pare moom pour moom mënul pare. moom mu ne gars yi ñemewuñu ko loolu la ñuy wax la plupart mais gis nga ku la ñeme ñëw jëlal ko. waaye mais nag gars yi ñemewuñu ko parce que dafa daanoogul de. daanoogul de te ba pare saf saf. dafa daanoogul de. compétiteur toll ci niveau bu nga xam ne dafa daanoogul. te ma ngay MMA di bëgg a rey gaañi. mi ngi ci lutte traditionnelle bi di bëgg a rey gaañi. bëre dóor kenn daanagu ko. weex na xàtt moom xaw ma nag. est-ce que loolu yëpp jàng ko ci moom attention. xam naa ne mbër la jàng naa ak mbërëm xam naa ne mbër la te nangul naa ko tamit. parce que xam naa man tey gi moo demee ba gis ne ñu sama combat Reug Reug man nangoo bëreeg moom am mbégte pour bëreeg moom parce que xam naa ne challenge la te bëreeg moom neex na parce que mbër la boo xam ne booy bëreeg moom ça veut dire que nit ñi sax dinañu am contenté pour ñëw bëgg a dëj kumba la fay xew. lu tax. waaw parce que day neex. yaa ngi Reug Reug lu koy neexal. non day am lépp. Reug Reug day dafa doon Reug dafa mën bëre. moom la wane ci làmb ji traditionnel bi yooyu. te aussi boo gisee combat bi mujjee ba dafa ñëw andi affaire guerrier ñëw taxaw xeex ça veut dire que kon loolu mu ngi ci moom mu gis ne moom day dëggal boppam doo arrière. ça veut dire du soofal làmb te man xam naa ne man moom xalaatuma loolu. xalaatoo lan. ay arrière rek. Reug Reug mu dox wuti la rek. waaw non Reug Reug moom xam naa ne moom attention de. gars yi dafa foo xam ne bu la fa eggee day bu yeboo waa Ndaayaan nag waa bari ñeeg ñëpp tàllal seeni loxo di la aw te xam ne ci suuf nga jëm. mais du dox ñëw ci man moo tax. Reug Reug est-ce que dina jël sax avance bi. yow gis nga pour Reug Reug du dox jëm ci moom. Reug Reug moom mënu laa bañ. mais mënu laa bañ man na maa bañ a bañ mais est-ce que dina jël avance bi comme ni ko gars yi di dawee noonu mooy xalaat bu def noonu de. en tout cas Reug Reug Forza. non dama def ne calcul la waaye du ragalu la. waaw ragal moom non Reug Reug bu moom loolu man xam naa ne calcul la xëy na calcul am. mais warul laa ragal wala xool je ne pense pas. plan de carrière yow da nga mel ne dara ragal. non waxuma ne daf ma ragal man ma xalaat na ragal na mais xam naa ne ñemewuma tamit. parce que dafa yàgg gars yi bëgg combat bi. est-ce que du ay calcul am ak yooyu. wala calcul bi mat na léegi. calcul bi mat na dafa sës. parce que lamb ji bu njëkk amateurs yi ñoo ko daan taxawal. te boo xoolee léegi amateurs yëpp ñu ngi commentaire combat boobu. waaw léegi amateurs yi ci YouTube bi ngeen wax na. waaw Forza Reug Reug. waaw yéen ñi nekk ci YouTube bi commentaire leen ci. ñu xool lan lay joxe ba xam combat la bu nga xam ne fi mu toll nii ñor na mais ci sama gis-gis moom ñor am na ci. parce que vraiment bëri ñoom ñaar rek. làmb dàq. et puis di leen wax ne aussi ay questionnaire bu ñu koy mën di poser waale. waaw comme ça ñu koy xool di leen ci tontu. di leen ci tontu. waaw dina baax ci commentaire yi. tout parce que tamit da leen gën a leeral làmb ji. ak yenn combat yi lan moo indi perspective yi. waaw yooyu itam dina gën a neexal suñu émission comme ça bu ñu ci jukkee ay 5 questions parce que El Hadj Malick. ñu posé mën koo tojal. alors fii la suñu waa ji toog Issa Pouye. Issa day nee na Issa yuuxu na dëkk bépp ni yow la bëgg. Issa avant muy ñëw fii sax nee na daf la wër. daf laa wër ba gis la dëkk la ci point E gii. Issa daf la gis ne bëgguñu sax bruit. daf la gis. Issa waaw bi muy ñëw si émission bi. waaw daje nañ si bunt bi maa ngi taxaw sama buntu kër. mu jàddee macha allah nuyu mu nuyu bu sell. ñëw na ba ci. waaw ma kontaan trop ma koy nuyu moom tamit après may dëkk na moom ma am ci mbégte parce que Issa Pouye. foofu loolu waxee ne la. nga jël avance am. non fii télé bi la ko waxee. waxee wu ko foofu. mais foofu nu mu la dëkkee. ni ma dëkkee mooy xanaa nuyu na ma jox ma sama wàccuwaay ma delloo ko macha allah. ok mais waxu la ni bëgg na bëre ak yow. non waxuma bëgg naa bëri. ci télé bi la ko fii nag la ko waxee parce que nee na dëkk na la fii. dëkk na la ci point E xaw ma fan ngeen daje. mu dëkk la. te it nee na yow da nga yeb waa Caaroy. nee na da nga yeb waa Caaroy. moom loolu depuis mbapat la moom. loolu moom depuis mbapat la moom. Caaroy. yaa Caaroy damaa yàgg nekk xale rek nekk seen biir foofu presque mbapat yi ku fi ñëw ma yëngal. Caaroy. waaw Caaroy ñoom ñëpp yàgg naa bëri ak ñoom. et donc Issa Pouye loo ci wax léegi parce que Issa daal moo la réclamé. ma kontaan ci trop parce que Issa Pouye ça veut dire que li mu def ci làmb tey jii làmbam xaw na am sooxe tuuti mais du ñu gis loolu li ñuy gis li mu def ci làmb ak li mu liggéey ci làmb ak ñi mu bëreel daan champion yëpp kooku tey jii bu demee ba toog ci plateau ne diw laa bëgg a bëreel
man dama ciy am mbégte. waaw te aussi bu ko doo delloo avance promoteur bu ko doxee. non du ma yàq boobu combat parce que damay xool ci moom wàcc gi mu wàcc boppam ak yëg bu mu am ba bëgg a bëre ak man mbégte boobu laay am pour bëri. Issa moo la jiitu ci làmb yow. moo ma jiitu ci làmb lu bari. waaw mais Malick Niang yéen di ngeen bëre wala doo leen bëre. man ñëpp laay bëreel ah. man ñëpp laay bëreel. waaw mais yow mais yow Malick. non non Malick xam nga Niang non émission bi di ñëw xam nga dama nag koy Malick man boo fi mënul indi Malick bu yeboo buñ def. non non émission bi di ñëw dama lay indil Malick Niang mais Malick Niang Forza mais loolu neex na trop Alaaji Ngay. mais Malick gisuma ku ko bañ. kenn bañu ko. te ak ni mu waxee. benn défaite la am dafa tegale 10 victoire xaw ma 9 victoire après am benn défaite depuis lors mu mel ni gars yi dañ ko wóoy kenn ñemewu ko ba mu naan ma man teemaa defi leneen. non moom bu bëggee defee leneen ngir gars yi ñemewuñu ko loolu moom la de. mais man du ma delloo benn avance. yow mbër du chemin ci yow. déedéet. Malick Niang Forza les internautes boobu aussi wax leen ci parce que combat boobu neex na de Alaaji Ngay. man ñaari combat yi lañ may wax. man am na tournoi boo xam ne ku ko amoon. muy tournoi boobu du mën a nekk. mais Jordan mi la fi daanoon moom tamit. nee na sax yaa ko teree neexaat. da bàyyi ba tëgg tournoi bi. Forza. waaw Reug Reug. waaw Malick Niang. waaw Yékini sa ñëw tournoi boobu da làmb dàqu ko. musiba la de loolu de musiba ñeenti ba am ñeent foofu de xaw mais yow ak Yékini Junior aussi. mais man ak Yékini Junior combat dàqu ko. man samay adversaire ñu ngi taxaw jàkkaarloo ak man li ma jaaxal mooy lu tax. lu tax jëluñu avance. waaw lu tax bëgguñu ko jël. c'est Jordan toogoon na fii nee na daanoon na la mais mën na la mayaat revanche. waaw moom xam nga moom du ma ko gàntal moom tamit parce que man du ma gàntal mbër. moom bu paree promoteur dox ko damay jël avance bi. parce que nag booy nekkee booy. xool si seet dawul bagaar waaw booy xees si seetul moom mu am taas bu fa nekk boo ko fompul doo gis sa bopp. doo gis sa bopp. waaw te combat boobu. lan nga ci jàngat sa diggante ak parce que loolu li ma si jàng moom bari xam nga ngay bëreeg mbër nga wàcc combat bi mu sérieux trop ci yow. wallahi ma def ci ay coono yoo xam ne. entraînement yu metti daj ci lu ma dajul si combat xam na mbër bi ngay bëreel yaa ko daax a bëri yaa ko daax xeex mu ñëw deful dara ci combat bi ñëw daan la après tamit aussi mu am lu ci laxasu yu bari ci ay détails te mbër bu bëggee yegg feneen du xool détail kon combat boobu bu ñu ko bëggee indiwaat sa kanam. défaite am contre Jordan voilà combat baa ngi nii yéen ñaar a ngi nii combat baa ngi nii alors ñu waxtaan ci parce que nee nga combat la bu nga xam ne. mboot bi waaw mboot mi waaw fii lan la commentaire non fii. action continue la waaw action continue la. waaw ba ngeen rëppee yow. te yaa mën a action bi yow parce que man waaw fii. waaw fi may tam fii moom dama xam naa peut-être man je ne sais pas. fii flexion bi lan la. flexion bi ma toog noonu. waaw parce que man dama am habitude mbër suñu demee suuf. waaw mi ngi comme man dama waxal fii waaw parce que moom maa def action bi. waaw ma dóor naa ma jolal ko mu surax. ma andiwaat ko ci kanam. mais boobu bi muy jóg maa ngi xool tànk góosam bi mais sori na ma parce que maa ko bàyyi mu njëkk ma jóg pour ma dabu tànk bi ci tànk góos bi pour ma ramper mais ma jógee moom sori na ma. yow xoolal stade bi du mu feese. stade bi fees del taaru lool ah. xoolal stade bi rek. ma jóg aussi il faut ma taxaw ma enchaîné waat moom mu yokk prise bi. mu yokk prise bi nga di combat bi daal li ci laxasu bëri na. waaw loolu sax. te revanche bi bëgg nga ko daal pour effacer kii boobu. waaw boobu du ma ko bañ. boobu yi tamit. xam naa ne moom mooy doon combat bi xam ne bu ñàkkee pexe ba ñàkk pexe. moom ngay jël man damay dem jël ko. nga dem jël ko. en tout cas waaye li priorité bi mooy. sama priorité Reug priorité la parce que combat la boo xam ne Sénégal la ko bëgg. ah Sénégal la ko bëgg waaye. choix numéro 1. xool Reug déet attention Reug la wax de. Reug wax na ko choix moom kay wax na ko nee na kay Reug mii nga xam ne avancé ma ngi wër gars yi di ko naatable nañ ko indi ci moom mu jël ko. surtout avance bi nekk fi moom mu ñëw toog war a bëri nekk booy war a bëri gars yi nangu ñu bëri ak moom mais man xanaa su fekkee ne sax dafa am lu ñu boole man li ma war a def mooy ma dem jëli ko bëri ak moom. waaw. choix numéro 1 Reug. waaw. choix numéro 2. waaw Yékini Junior wala Malick Niang. waaw mais après ñu dem bu fekkee mënul nekk ñu jëli kële. kan Malick Niang kii nu mu tudd. Jordan. waaw yooyu yëpp combat la. waaye tournoi ba. Reug. Malick Niang Forza Yékini Junior. tournoi bala Jordan ça dépend. loolu neex na loolu neex na de. ba pare daf ci am parce que Pape Thialis mi ngi doon wax dafa bëgg benn tournoi. mais ay piste ngi noonu. parce que daf ci am ay revanche. ci loolu Gaston yi tamit mi ngi doon wax dafa bëggaat Claf. Claf a ngi noonu non Gaston mooy champion Claf. waaw Claf moom ci Gaston
Gaston mooy champion CLAF. bu booy logique de mu tëgg ko. mooy champion CLAF de. kon loolu neex na. dañuy ñëwaat li ko Issa Pouye tuddee. ciment rapide. ciment rapide waaw ciment rapide gaawal rapidement nga ñëwaat ci loolu jox ma Forza ak Super Étoile ñu won leen ni tey suñu ndaanaan bi ñu dalal lu nekk def na ko ci làmb kenn mënu koo bañ. Forza Super Étoile ñoom ñaar ñu ngi dox ñoom ñaar beneen combat gladiateur beneen combat géant ñoom ñaar ku ci daan da ngay dem de Super Étoile 2 ans bëriwul attention Forza dóor na Forza bu Fass Super Étoile Lansar Forza mi ngi xeex ak moom Forza ak Super Étoile Forza tëj na ko bal na ko sànni na ko ñaari appui Forza demaat na Forza Super Étoile Forza moytul arbitre dafa sifflé woon arbitre sifflé na Super Étoile Forza mi ngi jéem a avancé waat Forza taxaw na Super Étoile taxaw na Forza est-ce qu'il y a pas quelque chose qui cloche chez Forza jël na tànk bi Forza jàpp na ko bal na ko est-ce qu'il y a pas quelque chose qui cloche Forza plaqué na ko Forza wéeru na ko Forza def na ñaari appui deux appui arbitre nee na ko y a rien Forza mi ngi xeex ak moom Forza ak Super Étoile jëlaat na ko ubbi ñaari tànk yi tuuti écarté ko même Super Étoile tamit il faut mu xaw a tolloo ak moom moo tax deful flexion ñu ngi léewtoo ñu ngi ne tekk di souffler Forza sànni na benn droite Super Étoile wuyu ko ci xeex bi Forza sànni na waat Super Étoile mi ngi déplacé wu Forza attention daje nañu ñoom ñaar mbaa kawoo du fi am nag Super Étoile ña ngay xeex Super Étoile ak Forza ngi dóor ak loxo ndeyjoor bi ma ngi koy dóor dal na Super Étoile mi ngi fayu laa ilaaha illallah jàppante nañu combat de guerrier waaw Super Étoile 7 kaw attention mot Forza moo tenté attention lan lay arbitre di wax luy arbitre di wax kan la ñuy jox victoire Super Étoile gaañu na Super Étoile am na blessure ci loxo bi mbaa amul déboîtement Moussa Gueye mi ngi dugg ci biir géew bi waa Fass dugg nañu Baba kaay Baba viens y a quelque chose dafa déboîté wu bi ni mu daanoo la gis nga ko nii Max Mbargane mi ngi taxaw à côté waaw loxo bi la wàccee loxo bi moo jiitu ci suuf donc koy faj ak waa sapeur pompier nit ñi daanoo la ay poids lourd lañu bu ñu daanoo il faut dara xew Super Étoile jóg na taxaw na mi ngi dem Ardo mi ngi koy yóbbu waaw ñoom Ardo ñi ngi wax ak arbitre bi waaw mënatul continuer kon dafa mel ni ki dañuy woo Forza jox ko victoire bi arbitre bi jox na victoire Forza par décision médicale. C'est important combat bu neex a ngi nii waaw combat bi dafa am importance dafa bari luñ ci mun a jàngat ci Forza parce que xam nga Forza des fois confiance am ci boppam da koy yóbbu sax muy def ay erreur yu bari moom daal day ñëw rek bëgg laa du reculer yow day avancé day xeex dóoral ma dóor tànk gannaaw xam nga nag lawet gi mu lawet nii amul no recul non tànk gannaaw aw moom tànk kanam rek ñeme nga encaissé ñeme nga joxe waaw parce que dama ofte signé maa signé dama bëgg doon mbër xam nga man sama famille ñoom bëgguñu woon affaire làmb ok man ma ñëw imposé wu te ma woon maam buy bëree man sama maam mbër la woon mais bi ma ñëwee comme que ñun ñu yaroo bëgguñu woon affaire làmb man ma ñëw imposé wu ñu nangul ma ko te aussi dama daan dégg lu bari ñuy kañ samay maam quoi kon man su ma duggee ci làmb awma droit def erreur moo tax nag njàmbaar gi comme koy jéem a wane bu fekkee sax nekkul ci man dina fes parfois da ngay bëgg yàkkamti abrégé combat loolu day feeñ ci say combat adversaire la wala nature non parce que damay dégg la plupart mbëri man damay toog ci télé bi di seetaan combat yenn ma ko xoolee ñu nekk fi di léewtoo jëmale suba wala ñu def dawante man dem naan mais ñi seen combat bi neexul de combat daal warul am une minute non parce que bu duggee si biir géew bi leen fi yóbbu war ngeen ko mën a def génn fa yow daal léewtoo 2 minutes bëggoo ko déedéet man daal su ma amee 1 2 3e war naa mën a dugg
1-2 troisième bi war naa mën a dugg. ñu indiwaat beneen ponkal bu nga xam ni moom mi aussi bëre na ak moom muy digganteem ak Abdou Diouf tey rek ngeen xam lan moo tax Forza mi amul mbër bu ko war a mën a bañ ci arène bi Forza Abdou Diouf. boo xam ne da koy gàll ci yaram wi. lamba ngi noonu avec toutes ses réalités. arbitre sifflé na samedi 24 février 2018 fii ci Njaaréem. Abdou Diouf Forza ñu ngi xeex dañuy xeex combat punkal la mbaa kenn du kaaw arbitre toogal ñu ngi xeex arbitre toogal ñu ngi dorante combat gaynde la dañuy cooki ñu ngi cooki Forza ba ngi dóor Abdou Diouf a ngi riposté jàppante nañu la ilaha illallah oho Forza daan na Abdou Diouf Birahim la ilaha illallah oho Forza daan na Abdou Diouf Birahim arbitre di prép mu daal di fital jaar ci kawam Forza fital na jaar ci kaw Abdou Diouf Forza daan na Abdou Diouf Birahim Forza daan na ko jeex na. Leewtoo ñamaat leen Forza yéen a ko yóbbu woon foofu digganteem ak Abdou Diouf Diourbel la woon. waaw vraiment mu nekk également combat bu nga xam ni même style bi la ñuy gis Alaaji Ngagne maanaam ñëw rek souffle la ay direct raag ba naaw. xam nga booy xool lii ci décentralisation la bokk. bokkoon na Modou Anta Baye Mandione. loolu ñoom travaillé la nañ ci mais xam nga Hadj Malick étude de faisabilité dafa baax ci làmb il faut le faire. parce que ñun bëgguñu promoteur di dugg di génn. dañu bëgg promoteur bu dugg am durée parce que li ñu bàkkee làmb day yàq xaalis. déedéet ñun ñoo ko war a bañ. dañu bëgg boo duggee ngay gañe moo tax ñun ñëpp dañ ci war a jàpp moo tax gis nga siisante. bi ci làmb ji ñi koy def dañ leen war a dégager. dëgg la ku dugg rek da nga war a réussir. ku ci ñëpp dañu war a jàpp nga réussir. bëgguñu ko dugg ci làmb ji ñu naan làmb moo ko ruiné moo ko nàngam loolu ñun dañ ko war a bañ. képp ku la naan yemal ci Massamba nee ko taxaweel nee xam-xam yëpp laa soxla ci làmb pour mën a dem parce que làmb dafa bari ay xam nga yi ci nekk yëpp ci biir voilà parce que làmb ji promoteur yi ci ne yëpp bu ñu fi nekkoon ba léegi Malick kon kenn waxatu ko. làmb ji dépassé na fii. dëgg la mais dugg génn ñu naan làmb ji nàngam et puis kaay ma wax la lii may wax nii bés bu ko état bi defalee ak promoteurs yi rendre na service làmb bés bu ñu demee parce que dina permettre ñu tester billetterie dina permettre ñoom ñu tester billetterie bi xool lan lay indi ci ñoom ba pare ñu xool nag à partir de billetterie bu ñu exonéré làmb ji ñu xool billetterie bi bu déwénee nag en fonction nag ni ñuy gañee ñu luyee ko làmb ji promoteurs yi. alors ban combat moo la gën a neex ci sa ay combat. man combat bi ma gën a neex samay combat bokk na ci sama combat ak Ablaye Wade. mais nag sama combat ak Jordan neex na ma trop. sama combat ak Pakala neex na ma trop. ak Pakala. bu kaw la moom waaw. boobu aussi neexoon na. waaw neex na ma trop à l'usure la. combat bi dafa yàgg. waaw li ma gën a neex ci combat bi mooy que daf ma defaat dafa yokkaat sama mbër. te aussi dama toogoon lu yàgg bëréew ma toog 3 ans bëréew ma. après bi may ñëwaat aussi sama mbër xaw a laaxu. ça veut dire que xam nga ngay ànd ak nit di dem di wutu ji ñoom seen confiance matul. te yow sa bopp yow sa confiance bi ngi total. ma dem ba nga dem ba yegg ci loolu nga dem ba combat bi dem 10 minutes 20 minutes dem daal def naa 20 minutes 15 minutes ñuy doog a confiance ne mën nga daan waaj. boobu fekk na trop tard na man loolu moo tax làmb jooju neex ma quoi ça veut dire que li ñaan nga dem wane sa bopp ña nga nekkal door comprendre. waaw parce que boobu gëmuñu woon ni yow mën nga ci génn. waaw parce que toog naa jóge ci blessure. blessure bu xawoon metti ñu naan mën na nekk wala mënul nekk. nga ñëw préparé wu dem dëggal sa bopp def li nga war a def. et puis combat bi dafa duré. combat bi duré 18 minutes. presque et puis muy bésu kii la woon aussi. événement la. 4 avril la Balla Gaye Yékini. waroon jàkkaarloo présenté à Thiès. à Thiès voilà maa ngi fa ak woon Luc Nicolaï. 18 minutes de combat bëree woon nañu ko. combat mais sa digganteeg l'an 2000 aussi combat bu ma neex la. l'an 2000 waaw neex na trop. parce que moom dafa nekkoon gars yëpp ragal ko ñëpp ragaloon bëre ak moom. ak a naqaree bëreel. muy ay si ponkal yi ñu bëri combat bu neex. jox ma l'an 2000 ak Forza. l'an 2000 ak Forza ku ne jiital tànku càmmoñ
Forza sànni na moo yor ngemb Vaxili yor lu weex li ci ginnaaw ndeysaan ñu ànd ceeg Jax production mu ànd ceeg Fallou Ndiaye samedi waaw déclenché na droite plat daan na ko Forza daan na ko da ko tëru dëpp ko sol plaqué ko mu jaaxaan Forza daan na ko. alors li tax ma indi combat bi moo di ni pratiquement combat yi ñu wane yëpp ay poids lourd la bëreel. te combat yi ci ëpp teq la. alors li tax ma indi combat bi mooy indil nañ ko ku nga xam ne moom moo ko sut moo ko ëpp rallonge mi-lourd muy size Reug mi ñuy wax. waaw moo tax Forza xëy na li tax mu ñemee sóobu ci Reug combat bi wane na ne moom muy lourd mi-lourd wala léger buñ la ci jox mën nga style yëpp et li nga jaar équipe nationale daf ci jouer peut-être. waaw bokk na ci ndax liggéey na ci man lu bari. parce que équipe nationale li mu wutee ak écurie yi mooy foofu boo fa nekkee dañ lay jàngal bëri. te position boo def baaxul ñu la taxawal buñ la ko waxee sax ne la du noonu boo xoolee da ngay xoolaat sa bopp mais buñ la corriger yow da ngay xam ne bëri nag nekk te ci këyit la nekk. ñoom dañ lay jàngal bëri bu baax a baax. jàng nga fa lu bëri. jàng naa fa lu bëree bëri. aussi li tax mu jàng fa lu bëri mooy nuyu Badji la passage. waaw Badji parce que aussi ma dem après yàlla def tamit mu doon sama kilifa ma jaxasoo ak moom. à travers sama kilifa. mais ma jàngaat ci moom lu bëri loo xam ne damay xam ne nag kon ak mbër dañ koy jàng. alors ci seen wàllu préparation souvent du ñu gis ngay dem lu bëri bitim réew lu ko waral. waaw loolu li ko gënoon yóbbu mooy que xam rek àdduna moom nit di nga am ay objectif nga ne man dama bëgg a def lii ba toll fii doog a dem mais moment bi moom incha allah rabi jot na te bëgg naa ko. xam naa bëgg naa samay préparation ma ciy boole bitim réew. boo amaatee combat daal loolu bokk na ci say. waaw mooy premier objectif bi. premier objectif bi ma dem préparé wu ji andiwaat lu bees Sénégal. indiwaat lu bees Sénégal parce que fii moom lu bari jàng nga ko fi. lu bari acquérir nga ko kii foog nga dem wutiwaat ay connaissances yu bokkul ak yi nga xam ne jàng nga ko fi te loolu sa morom yépp moom la ñuy def pratiquement. di dem États-Unis di dem France di dem ci yeneen gox yi pour yokk seen xam-xam. yokk seen xereñte ci côté bi yëpp. et puis da lay motiver. waaw c'est-à-dire xam nga nit ki aussi. parfois du dem entraîner ji mais da lay yokk motivation. gis nga compétiteur. booy compétir nekk ci compétition da nga war di découvrir lu bari à travers le monde surtout booy xool ñoom Yékini ñoom nangam li leen gën a may doole Balla Gaye xoolal. ci faisait ñoom Modou Lo loolu dafay gën a ubbi seen xel. ci beneen méthode d'entraînement. même boo demul defi ko sax da ngay gisaat ne dalay yëg ci beneen kii. promotion la dafa baax ci mbër mi aussi muy découvrir yenn xeetu sport yi. c'est important. mais dafa laaj nga am aussi jàppale ba ca war. waaw moom laa wax xam nga moom laa la wax au départ. dama lay bàyyi ak moom parce que dafa ma jege. te lépp kenn mënu ko wax. lépp kenn mënu ko wax. kenn du dee anu mbër mi. li nga seetaan fii yëpp amul gisoo benn combat boo xam ne bii adversaire bi da ko dominer. moom mooy domine l'adversaire mooy diriger. même buy daanu moom day song attaquant la. kon du ci jëmm ji. kon loolu ci ginnaaw la. ci ginnaaw la ñu war a xool. ci ginnaaw la ñu war a xool mooy encadrement bi nga war a am ak jàppale gi nga xam ne war nañ la ko jàppale pour tungoom la nga dem ci kaw xëy na loolu am na lu ci des ci sama gis-gis wala. waaw am na manquement moom. waaw am na manquement parce que boo xoolee làmb mbëri yëpp li leen yóbbu ci kanam yëpp ba tey gii ñëpp di leen dégg. parce que mbër dañ koy defar. mbër dañ koy defar promo mbër dañ koy encourager ci ni muy demee. man damay gis mbër yu bari tey gi ñu ngi doon ay mbër ñu leen di coow mais man xam naa seen mbër yàlla moo leen dimbal ñu boole ñu defar leen rek defar seen làmb. parce que fii am na la rek nit boo ko puusul du dem quoi. ñii ñu koy wax sax du seen morom. ñii ñuy gam-gam leen nii sax jamono la. waaye kaay sommet làmb ji ëpp ñu ko doole. waroon na fa egg. dama ne sommet làmb ji ngeen am tey ñii. waaw taay bii amoo ko fa. taay ya ñuy wut. waaye tamit xam nga moo tax bëgguma dama lay bàyyi ak moom rek parce que mënuñu su. alaaji ngeen tey sama invité bi day doom ma jege lool te ñu xamal ko lu bëri. donc moo tax xam naa ni duy mën a sori parfois ci
ci waxtaan ak moom mais bu dul làmb ci lan la Forza di yëngatu parce que aussi làmb du toujours mu indil la li nga ciy xaar donte moom nga tànn. waaw moment bi moom yënguwuma ci dara parce que aussi depuis sama combat ak Pakala daal. samay affaire yu bëri si la yàqoo. ok waaw durant bi ma toog tamit lu bëri yàqu na moment bii dama toll ci defaraat lu bëri taxawaat laa toll. waaw maa ngi ñaan yàlla jàppale ma ci te aussi man bëgg naa téye sama làmb sama loxo daal pour yëngu. mbëru dëkk la. mbëru dëkk la Bargny champion moom nee na la maamam. mbërum dëkk la sëñ Malick. parce que lébu yi man li ma am ci dañu làmb bëgg champion bu nga xam ni dafay ñëw imposer. li ma am ci làmb. dum na amul mbër bu ko am. waaw mais yi ko am yombul. loolu. man dama juddoo Bargny. man yéen laa grandiré. man li ko dagge Bargny. man bu ma daan bëre bu may bëre man car dañ la jóge Bargny yi jóge yéen. tubaab jalaaw ñangal kayaar ca dem ak toor ak mu jëm du lu may tudd dama ko dund ak ñoom. dëgg la. gis nga wakaam fii yoof ngor sama sàmbeen sama kër maam la. ma bokk foofu yëpp sàmbeen gu ngor gu mag gi sama kër maam la. man dama mën lébu laa. dama ci juddoo ma am fépp foo xam ne fu may bëri ñoom ñëpp dañuy jóg ñëw taxaw. alors da nga wax léegi lu am solo muy da ngay toll ci defaruwaat te bari na lu nga xam ne da nga ko bëgg téyel sa bopp loolu da nga def jàngat ci li nga weesu ba jàng ci ni tey làmb toll na fu nga xam ne yaa war a gérer lu ëpp ci li ngay jëfandikoo. waaw maa fa laa toll nag. parce que tey. mbër day fiir ci boppam. maa ngi jéggulu sax si wax bi. mais boo xoolee écurie Fass laa njëkkee mooy sama écurie. amul benn promo boo xam ne dañ ma koy taxawal pour ñu wane ne Forza mbër la mbër bu ñu war a jàppale mbër bu ñu war a bàyyi xel la. ak a neex a jaay nag moo ne. waaw mais ñoom tey gi damay toog ma ne mais pourquoi écurie Fass gi xam ne man fa laa ñëw sama doole jëf fa laa ko def fa laa meññ ko fa laa fese pourquoi ñu gëmm seen bët gisuñu sama mbër te pourtant koo ci dugal si ruuxo nga ne ko Forza loo ci wax. danga naan xanaa de bu fekkee de wéyu su ndur bi dalu ma mooy que da ngay xool mbër da ngay xool nit ba mu neex la te bu nga xaw ko tëjal kanam wala nga bàyyi ko ci biir te bu la laajoon lu mu la def doo ko wax man bu dee respect écurie Fass dama leen ko jox. bu dee cër dama leen ko jox bu dee nangul leen def naa ko boo xoolee samay retardement ci yu bari ci wàllu yenn yi nit ñi dañ ma koy xase mais lan la li ñu naan man dama doon koo xam ne yàlla moo mën a taw noonu man du ma joxe bopp roo ci làmmiñ man damay joxe lépp toog di xaar yàlla. mais nag aussi àdduna noonu la nit tamit aussi di nga ko jox te du xam li nga ko jox lan la. parce que nag Fass bu ñu nee Gris Bordeaux normalement Forza lañ ca war a teg. mais tey gi dañ koy wax dañ koy ngungumee mais da ngay gis bu ñu ko waree wax sax dañuy dëpp carte gi. mais rafetul si déggin parce que Forza dafa am ay nawle Forza nit la Forza mbër la Forza ku nit ñëpp jox cër la kon kooku looy def ak moom na doon dëgg. man bu ma sañoon sax ñu ne ma non gëmuñu tuñu sax làmb ma dégg samay nopp moom may gënal kan ni ñuy jouer le jeu. parce que jouer le jeu baaxul. kon ça veut parce dire que dama may mbokk damay dem ay bari ñuy kaas damay dem ay yéen ñuy kaas ñu ne dañu naan pourquoi yow mënoo bàyyi Fass mais mënuma ñëw bàyyi Fass parce que dama joxe kàddu te aussi ndigal laa fi ñëwee. mais pour dire vrai man kontaanuma écurie Fass jamono ji yëpp. je pense que loolu message bu fort la parce que tey promo bi nga xam ni moom la war a am ak label Forza bi nga xam dañ ko war a labelliser jaay ko mu nekk mbër bu neex a jaay ci wàllu carrière am li mu ci def ak ñi mu fi bëreel ak combat yi ñu wone nii ak jom fulla ak fayda ji muy jëmbat ci combat ak taille bi mu am nga xam ne pratiquement Fass boo nee Gris Bordeaux ci lourd doo fa compter waat ku ëpp Forza ku ko dàq bëre ku ko ëpp doole non amu fa. tey jii relève bi mi ngi fi Maodo mi ngi fa Lac Rose mi ngi fa Serigne Ndiaye mi ngi fa et cetera mais il est sûr et certain que kii ku ko dooleel dina yóbbu Fass fa ko Mbaye Guèye yóbbu woon. dina yóbbu Fass fa ko Maam Gorgui Ndiaye yóbbu woon. dina yóbbu Fass fa ko Faga 1 ak Faga 2 yóbbu woon. dina yóbbu Fass fa ko Birahim Ndiaye yóbbu woon parce que il a toutes les qualités pour s'imposer dans le monde de la lutte mais nag dafa am lu mu laaj. li mu laaj mooy jàppale te jàppale boobu ku dégg tey ki wax xam ni sentir na ni nañ ko war a téyewuñ ko ab liir boo ko téyee loxo yu ko neexul sax da koy sentir waxuma la ak magum jëm kon tey jot na ñu gën a dooleel Forza gën ko jàppale parce que ça c'est un cri du cœur. ñi ko seq ca Fass ñoo war a toog waxtaan seen biir ñi ko seq ñëpp dañoo toog waxtaan seen biir. def naa foofu la manquement bi de waaw ña ko seq ci Fass ñëpp moom dafa am ñu ko seq ña ko seq nag foog ñu toog waxtaan seen biir.
man loolu laa ci contribuer. loolu la ciy contribuer xam nga Alaaji Gaye mënut a sori ci wax ji bàyyi leen maag Forza rek. alors tey jii wax nga ne jóg nga pour defaruwaat mais est-ce que pare nga instant bii pour jël combat tamit yow ci defaruwaat nga toll pour jëlaat sa destin en main pour defaraat sa lépp ak li yàq woon yëpp nga bëgg ko defaraat ba pare ni nañ ma jox tout de suite rëg-rëg ki bagaasam. mais loolu garaawul man bër la te aussi man comprendre naa la vie et quoi. man du ma ñëw di dugal sama loxo ci xal. dëgg la mu may lakk. soo nee jox ma rek ça veut dire que pare nga. man pare naa ci lépp lu mbër di pare. waaw may nag man gëwuma li mbër yi gëm may jégalu ci wax ji. dem pour liggéey nit ba pare ba mu taxaw door ko jëm jël Cheikhul Tidiane xam na ne man gëwuma loolu. dëgg la man li ma gëm mooy sama bopp man mbër laa damay bëre. lii nekk ci man moom laa gëm damay laaj mbër nag bu ñu ma ko joxee ma dem waajal sama bopp. dëgg la waaw mais doo yeewu moom rek nga war ko jël. non jamais barke Cheikhul Tidiane. déedéet. ñi ngay wax nii yëpp daal say adversaire lañu yu logique yoo war a bëreel say naataango lañu say lawle lañu loolu kese rek moo tax nga laaj. bind ay wal kitaab bi. loolu leer na. ku bëgg a bëre daal bu ñu la joxee kii daa bëgg a bëree. daa bëgg a bëree bëre rek la tax a jox bi rek la namm. waaw quel que soit l' adversaire nee na avance du dugg këram di génnaat. waaw loolu kay je pense que tey la balle mi ngi nekk dans le camp des promoteurs te aujourd'hui ak carrière bi nga xam ne def na ko ak adversaire de taille yi mu fi daan ak combat yi mu fi livré parce que nag combat sawaay moom wax dëgg yàlla moom mbojum kaani lay doon li ma la wax combat yi fi yëpp mbojum kaani lay doon moom nag xam naa lii ci liy tax gars yi ragal ko ci la bokk mais wàññi na dóor yi nag xam nga kàddu gi waxoon na fi di nga ñam di nga ñam waaw moom ñam xam nga Tapha Tine nee na tax ci rëpp ku ci daje mais moom man gisuma ku dajeek moom te ñamoo li ma am na combat yu ma fàtte sax mais yi nga ma jot a wan nii mais man gisuma ku ñamul amul ku ñamul te aussi dafa dajeek ay adversaires yu redoutable ay super étoile c'est ay kayit lañu ci làmb dafa mën a bëre l'autre là encore Abdou Diouf dañu yàgg jiyaar ay mbëru jiyaar kat l'an 2000 moo gën a dangereux ci adversaire l'an 2000 mayu ko sax fu mu kiiwee da ko tëj rek mu daw kii ko bal ko loxo bi jeexal combat bi bon yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne kii mbër la moo xam ne mooy li ma lay wax rek bu dee côté mbër gi mën nga présenter ko ci côté bu ne la ca gannaaw nag looloo jar lijjanti voilà parce que ñi fi të ñi ñu naan dañ leen a ragal ñooñu la wax jox leen ma seen avance testé na ci bataay yi Malick Niang waaw testé na ci bataay nee na nañ ma ko jox waaw bàyyiwuma ko fi waaw rëg-rëg mi nga xam ne avance am baa ngi wër réeru rek waaw ñëw leen kër Forza bu ngeen ko fa dugalee mu jël ko du génn waaw mais où est le problème du génn prix du ñu boole Jordan waaw mi nga xam ne moom amoon na ndam ci moom nee na ko tâche boobu dama ko bëgg a effacer même si yaa ngi ñëw ci 3e position wala 4e position jox leen ma ko mën naa bëree ak moom buñ la joxee guy gi sax nga jël guy gi moo ko teree neex moo ko teree neex Lac de Guiers numéro 2 non kooku nag dama ko bëggal sama bopp parce que déet xam nga gars yi dañ naan Lac de Guiers numéro 2 non day téye combat mais bu fekkee ne day téye combat de bay téye combat mais bu fekkee amul mbër bu ñeme li mu ñeme kañ mu am droit téye combat bi mais man xam naa su ma jëloon tey du téye combat bi parce que combat bi léppay génn parce que mën na xeex waaw te man su ma jëloon tey damay dal ci kawam dina xeex ak man mais jëli ko mooy jafe de non man nag dama koy jëli de yow nga jëli ko waaw bu baax sax fu mu taxaw bu ñu doon bëree duñu bëree 3 minutes de waaye yow xam nga sama combat ak Abdou Diouf 24 secondes la Malick déet du Abdou Diouf de kii nag du Abdou Diouf moom dafa demoon Espagne yàgg fa non dem na sama combat ak Abdou Diouf 24 secondes la waaye mais kii du Abdou Diouf mais Abdou Diouf est-ce que xam nga ne moo dàq bëri la dëgg Abdou Diouf moo gën a mën a xeex waaw mais ci mbër laa la wax waxeewuma foofu de mais Lac de Guiers carrière bi mu def Abdou Diouf def ko waaw mais xam nga katabat laa waxee man Lac de Guiers ci mbër yi gën a tëll bokk ay Lac de Guiers ci ñi gën a naqare yàlla boo ne nag dama koy jëli kooku mooy le gâteau de la banlieue di gaynde waaw champion yi ngi fii gis yëpp ku ci dajeeg moom doon dafa am ak mbër ak mooy man li ma gën a nawal ci bëri mooy il est seul mbër boo xam ne day lii nañ ko tax day riposte te yow kuy day riposte si bëri moom day bàyyi ba ngay génn mu dugg moom loolu da koy bëri te yow boobu nga bëgg mais man dama xam sama mbër gi nekk ci man muy nelaw te mënul yeewu
te mënul yeewu si ñii si ñooñu la mën a yeewoo. ci kan la mën a yeewoo si ñoom la mën a yeewoo. ponkali si ñoom la dëggee de ñoom Balla Gaye ñoom ñooy si kaw ci ñooñu la mën a yeewoo. ñii daal da nga tey jii 2009 man ñoom la waroon doon mais après lii xew-xew. ñu toog di xaar. loolu nga bëgg a rattraper mais mag ñoom sama mbër fa la war a feeñe mais ay rëg-rëg ak ñii nii console gu ñu war a jaar la rek foog ñoom rek pour génn ci. pour dem ca kaw. ñoom la dëgg ñoom rëg-rëg ak ñooñu. foog rëg-rëg. non damay foog moom sax xam nga moom loolu lay bañ moo tax. xam nga rek. mais rëg-rëg jëlal non du question boobu de. kii foog rëg-rëg la wax. foog rëg-rëg du ko ñuy foye. ilaha illallah ay xale boobu. ak a mën a bëre. ak am fit. macha allah te ba pare waxuma la tund tey nag dëgg dafa am fu ngeen bokk muy lébu gi ndax moom waa Caaroy la bu jógee ci Caaroy da ngay dem caalaan dem ci dëkku séeréer yooyu yëpp ñoo jor jonwaar baasul baasaar mar fafaa ko mar looc ñépp a ngi ci ginnaaw déggoo moom li mu la limal moom it mais li mu lim yëpp man limal naa la rek sama combat rek promoteur bu ko tëgg boo demee ba combat bi dem 3 jours da nga naan lii xaw moo ne ni la mel te bu bés ba combat bi des 3 jours. waaw non boo ko tëggee. 3 jours rek après. ak coow li xaw ma woon ne lii nii la mel. te bu weesoo bu demee ba combat ba dugg ci semaine de combat ba. moom dina toog julli ñaari rakk sant yàlla bu baax. moom promoteur waaw. pour combat boo xam ne mooy jaay boppam loolu Equivox xaw ma naka la tuddati taxawal leen combat boobu Mamadou Seck yow yaa ngi wax ak gars yi yaa ngi wax ak Reug Reug waxal ak Forza bi nee nga ma wax nga ak moom léegi finaliser ko parce que combat dàq ko combat gënu ko neex combat ëpp ko. bi mu waxee ak man de lan laa ko tontu. dem na ko demal wax ak ñoom ñëpp koo ci jubbool ba pare nga wax ma. parce que Rasulullah loolu ko ñeme si. mu ne ma seet si na la. woo na ma téléphone mu ne ma non affaire kase yi nañu waxtaan. nga ne ko. ma ne ko yow lu jaadu ci yow rek boo ñëwee duñu waxtaan. waaw ndax Thialis du ma bàyyi mu wax loolu dëgg. moom ba mu tëggee comme Abdou Diouf bu muy wax gars yi di xëcc si kaw rek dam na ne noonu li mu fay baax na nañ ko jël. man kase du ma booleeg promoteur parce que man lii nekk ci man laa bëgg mu feeñ. man na jaadu rek man ma jël ko bëre. maanaam malgré li nga fi def nii yëpp am na luy nelaw lu gars ñi gisagul ci Forza. mais nañ bàyyi ba ci kanam tey gii ku mel ni Reug Reug boo ko jëlee xam nga tey gi damay jël mbër sax damay jël mbër comme ay l'an 2000 dañ ko doon coow mais ma ko jëlee après dañ ne woon après dañ waxatuñu ci mbër gi te xam ngeen l'an 2000 mbër la kaamil Khadim Ndiaye de kaamil gars yi dañ ko doon daw Abdou Diouf ñu ngi fi mujjee daan ay victoire la teg la dóor ay ceg ñu daan ak ñoom ñëpp mu daan ñëpp tey jii bi ma ko daanee tamit gars yi fàttañ na mbër la woon mais ku mel ni Reug Reug kenn mënul fàtte loolu ku mel ni Reug Reug dañu xam ne làmb la koo xam ne moom tey jii nit koo xam ne da ngay nangu lu yàlla dogal man su ma daanoon sax du ma tëddee dinaa xam ne man macha allah parce que mbër moo ma daan. borom xam-xam yëpp waaw borom xam-xam yëpp nee nañu Reug Reug. xam nga nag li gën a neex mooy da ko nangulu mbërëm. waaw nangul koy qualité am. ba pare ne ko kaay ñu bëri. te sama liy nelaw ci man ci yéen ñooñu la war a yeewoo. liy nelaw ci yow Reug Reug mën na ko yee. mën na ko yee parce que ndaanaan la. dafa am bëri bi. man de bëri. maa ngi jégalu de rek na combat ak kii na mu tëdd sax combat Ama Modou Lo ak Ama Baldé. muy combat bi nga wax sax mu am solo trop ñëpp di ko xaar. waaw ñu ñaan li Nicolas mu génn ak jàmm. waaw bu mën a ñëw gérer combat bi. parce que combat la boo xam ne avant muy taxaw sax nit ñi dañ ko bëgg. waaw mu ñëw yàlla dogal mu taxaw. ndeysaan mu doon ñaari xale yoo xam ne am na benn combat boo xam gars yi sax dañ koy wane mais combat boobu li ci nekk pour mu feeñ dëgg il faut combat bi daw sax. waaw combat la boo xam ne macha allah. mais gis nga sama combat rek ñaari mbër yi jàkkaarloo sama combat rek bu taxawoo. moo raw boobu da ngay fàtte boobu. kon nag mais xam nga ne lébu yi dër bi dafa yàgg seen biir. ku nekk bëgg a wane sa bopp. waaw ñun njàmbaar lañ ma si doxe. waaw moo jaxate Abdourahmane Ndiaye Falang. te bu ñu paree loolu du ñu yàqal dara. su ñu paree suñu mbokk day delluwaat fa mu nekkoon. ba mu nekkoon. waaw dina saf sap ba pare mbokk gi delloo fa mu nekkoon combat gënu ko neex daanaka egsi nañu ci cëppaandawu émission bi Forza lan ngay tàggoo suñu mbokku téléspectateurs yi en tout cas tey Forza bi ma gis Alaaji Ngañ ak Forza bi ma daan gis bokkul changé na trop. non il est devenu léegi nag communication daa gën a kii. parce que boo ko daan xool mbubbu xar bi mu daan sol dafa ëpp ba dafa lewetoon domb mais comme saa waay ji ma gis nii fi mu nekk nii changé na xaw ma nag lu ko waral.
ah en tout cas day fi làmb ji toll ak combat yi taxaw ku mbër nekk ci yow di nga yeewu. yii ma dégg nii bu dakkul ku mbër nekk ci yow dina yeewu. sa yaram a ngi xasan. waaw defe naa daal looloo ko yee combat yi taxaw nii daal. waaw yaram bi xasan na mbër gi yeewu na sidditu mbër gi jóg na am na luy nelaw ci moom lu mu bëgg mu yeewu te combat am ak rëg-rëg mën na caa jóge yeewu ci moom donc loolu ñi ci des moom mooy promoteur yi Malick Niang dinaa ko lijjanti pour que lundi prochain mu ñëw fii moom tamit ñu waxtaan parce que Malick Niang nit ñaa ngi naan day bëreeg bëreewul bàyyi na bëreeg bàyyiwul bëre mais loolu yëpp dinaa ko lijjanti ci kàttanu yàlla ñu bàyyi la nga tàggoo ak suñu mbokk. waaw li may tàggoo mooy Malick Niang ñëwal toog fii nga leeral carte gi parce que jot na da ngay bëgg a bokk wala da nga bëgg a génn mais ñun bëgg nañ ñu ñëwaat ndax suñu nawlal mbër te aussi Ama Baldé ku mu daan loolu yàqul la dara Ama mën na daan keneen ak keneen kan la fi daan. daan na tey gi suñu grand Tapha Tine mais terewul Tapha wanewaat na boppam imposé waat xam ne làmb da ngay daanu waat nga daan. kon ñëwal bu fekkee ne dara teewul lu la mën a yàqal sa làmb ñëwal imposé waat. rek loo koy wax. rek mooy que takkal sa fit rek xam ne Forza mbër la que mbër yi nga bëgg a jël. waaw nga ñëw xam ne aussi làmb moo leen boole te bëri yéen ñaar yàqal la dara da ngay ñëw bëri ak moom. xam ne làmb ji moo jot ñëpp a ko bëgg du dara moo tax nag man xam naa ne sans yow damay jël keneen su ma keneen ñëwee damay jël mais sama combat ak yow nag àdduna moo koy xaar booy dimbalil sa bopp dama tukki woon nga reer sama gannaaw te booy loolu da koy lijjanti de may nuyu Sénégal gi yëpp nag. di baal ñëpp ak aussi di baal ñëpp ak di ñaan yàlla ñu boole jéggal. amiin rek amiin. ay ca sant gërëm ñi nga xam ne ñoo lay jàppale. waaw maa ngi sant bu baax di sant sama papa Mel Diop di la sant bu baax di sant Pène Ngagne Diagne di sant ñëpp di sant Sénégal gi yëpp quoi may sant aussi na xam nu fàtte baaxul quoi lu bon écurie Fass def na si man tuuti quoi loo xam ne moom tax na ma ñëw Dakar bu ma ñëw Dakar man maa tàggoo Bargny man écurie Fass laa tànn sama biir xol. te lépp mu nekk xale la may dem maane fa la ñu xam moom la ñu bëgg. tey jii tamit bu ñu fekkee ne tamit li ñu fay gis neexuñu tamit écurie Fass la ñu bëgg suñu xol la nekk ñu leen di sant bu baax ci taxawaay bi fi jot Forza Fass waaw mu ngi noonu ba léegi waaw 3F yi moom du dañ ko wax moom ñuy sant ñëpp di sant waa Bargny nañ leen mbokkam di sant waa Médina taxawaay bi ñu taxaw téye bi ñu ma téye waaw aussi te ñoom ñëpp ñu ngi clamé combat sëñ Malick promoteur bu ma tëgg nga gis loo gëj a gis si àdduna loolu leer na. waaw kon message bi leer na Alaaji. ama neex Moussa Ndoye lu gaa yi xaar. waaw boobu tamit dara dàqu ko. ñor na dafa ñor xomm. dafa ñor. promoteur yi xanaa dañu gëlëm. la ilaha illallah te ama neex toog na fii réclamé ko. attends Moussa Ndoye tamit na mu ca yebu ca. non combat boobu xam nga ñoom ñaar dañ ma dénk seen bopp ci loolu. parce que dafa am lu ñu bëgg a régler. ama neex nee na dafa am lu mu bëgg a régler Moussa Ndoye nee na dafa am lu mu bëgg a régler te combat la. combat Tëngéej Yarax. la bëgg a ñëwati. Bargny ngay laaj caaro yi. caaro yi. làmbaa ngi dekki. làmbaa ngi dekki en tout cas ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp suñu ay programme parce que ak ITV moom nii la ak arène sénégalaise ñu ngi gis commentaire yëpp ak appréciation yi nga xam ni seenu mbokku internautes yi ñu ngi koy am xamal leen ni Alaaji Ngagne Diagne fegoo ak Alaaji Malick loolu moom làmb kese lay doon kon nag ñu ngi leen di doxaat dig daje incha allah altine ci beneen émission arène sénégalaise ak beneen champion Malick Niang laa bëgg mu doon te dinaa ci dox dinaa ci wax ba indil leen ko parce que nag Malick Niang jot na nga génn wax ak askan bi jaa ngeen jëf merci du côté de la réalisation merci à toute l'équipe technique à très bientôt